kun telefon Mustafa fa ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Touba ci kun fa yàggoon. wax nga dëgg de moo jëlee sëñ Bamba Njaaréem indi ko Touba xat dëmm kër gi dara yëngu bu ñëw loolu Touba dara du sotti. jumaa ji daga nag moom ndigal la naax saay. wax nga dëgg de moo fi def jumaa ji nag la sëñ Bamba naaloon yàlla may ko ca Mayumbe ak Limbari nekk Baafali mu ñëw Cheikh Moussa Mbacké fondos jox ko ba lépp jóg mu bàyyi ko rakam di sëñ Fallu bu loolu amul woon dara du am. saxaar ji daga nag moom du ngeen xamub raay. wax nga dëgg de moo jëlee raay bi Njaaréem indi ko Touba bu raay bi amul woon dara du am Cheikh Moussa ko def bi muy xëcc raay bi Njaaréem di ko yóbbu Touba booba rang-rang kenn mënu ko am. ku gëm Bamba na yeesaate sakku leer wolof ne ku la ñàkk moo la ëpp ab reer. màggalu sëñ Bamba gii sëñ Bamba wàccub liggéey yàlla di ko teelu rasulaay di ko teelu Cheikh Moustapha wutu ko ginnaawam dara yàquut. bis baa ngi noonu muy màggalu sëriñ Touba gi ñuy defee ci Daaru Xuddus. Cheikh Moussa Mbacké mooy ka wutu woon sëñ Bamba ci bëgg a feeñ ci lu baax boo ñëwee sëñ Bamba fat la ku fat doo faran biti